أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله قدر كمال الله وكما يده وكما يده. الله أكبر. السلام عليكم مبوكي جولي مبوكي طالبي نجلين دي زيار بباح باح دي رين جاجبال ci top bi ngeen ñuy top ci seen seen sirul asrar. Tay nak dañu ñëwaat ak yeen ci benen siru bo xamne wa ñu koy génné dis nañu lool pour ñu génné ko sax ndax dafa nekk lu doy waar lo xamanteni manam chaaxan kat yi suñ ci joté rek xeyna mën nañu yaq lu bari. Waaye nag nit ñi ñu bari dañuy woo di ñu jàmbat ci loolu moo waral ñu ne nañ ko génn rek mu jëm ci wàllum nopp. Waaw, ñu ngi tuum nag bu baax a baax a baax ci gëj a dugg bi. Soo leen gisee loolu maanaam xar rek moo tax ñu gëj a andi ay vidéo. Waaye ñu ngi ciy tuub bu baax a baax a baax a baax nag. Xar rek moo taxoon ñu gëj ci scène bi, waaye ñu ngi ciy tuub bu baax. Waaw, ginnaaw loolu tamit ñu ngi ñaan suñ borom képp koo xamante ni maam lii ñuy joxe du ko jël ngir di ci caaxaane. Ñu ngi ñaan suñ borom yàlla bi ci suñ borom def barke, loo ci def rek yàlla boo ci gis résultat. Waaw, ñu ngi ñaan it képp koo xamante ni da ko def ci farata na koy def ci farata ju xamante ni maanaam ci gàttal maanaam loo xamante ni su demee bu maanaam sës ba xam ne moo fa sës maanaam daal comme nga am soxna maanaam mu dem ba xam ne maanaam taxaw na ci tànk dem ba xam ne moo fa sës ndax màññi sirru yi demee nii looloo taxoon ñu doon ko yor. Waaye du ay caaxaan koo gis rek foog ne mooy loolu. Waa, ñu ngi leen ci laay bi bu baax. Waa, di leen ñaan daal képp ku koy def maanaam nga def ko ci farata. Waaw, ñu ngi ñaan nag suñ borom képp koo xamante ni da nga koy def ci ay caaxaan ñu ngi ñaan suñ borom yàlla boo ci gis barke te am nañ ci yàqin ne képp koo xamante ni da nga koy def ci caaxaan doo ci am barke. Waaw, ndax joxewuñu ko ngir am po, dañ koy joxe ngir jaam yi jariñu ci ngir jaamu si suñ borom. Ndax liy wax ak maanaam sëy soo xoolee maanaam tas daa dis. Waa, xam ne maanaam yàlla mi ko kii sax buggul jaam yi di ko def. Waa, xëy na nag mënta ñàkk, waaye loolu moo tax maanaam ñu ne nañ ko joxe rek ndax xëy na suñ borom bari na sutura. Képp koo xamante ni am nga soxna soo xamante ni maanaam taxaw na ci tànku dem, waaw, wala nga jël soxna mu andi yeneen tànk yoo xamante ni daal dalay leer na la su ci continuer noonu di ngeen tàggoo nga def ko, moom moo ko tax a jug. Waa, léegi nag ñu ngi ñaan bu la ñoo ñëw ci sirro bi, ñu ngi ñaan képp koo xamante ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi ndax dina yombal liggéey bi. Te képp koo xam ne tamit da nga am aajo moo xam aajo ju mën a doon nga bëgg ñu ñaanal la ci, wala ñuy defal la listexaar, wala xeet yu demee noonu daal ñu ngi lay ñaan soo ñu contacté ci numéro boobu noonu muy 78 482 12 00. Incha allah rabbi soo ñu kii rek dinañ ci def seen gemte laay kàtte incha allah ñu bàyyi ci xel incha allah rabbi. Wax léegi sir bi nañ koy liggéeyee mooy maanaam ginnaaw bi nga jëlee ginnaaw ba nga fekk nag nga laab maanaam nga laab maanaam nga jàpp ba sell waa nga lal sa si jaar nga jublu penku. Léegi nga jël maanaam big bi ngay binde big fëtër bi wala daaji ak ci fooy bi fooy tabax bi
ginnaw bi nga defé allah kun bismillahir rahmanir rahim nga ndi fof salatu gi nga xamni mo la gëna jublu muy sallallahu ala muhammad wala salatu al fatiha wala salatu gi la gëna jublu da lay so noppé da ngay andi ay bi di wal khaytu alayka mahabbatan minni wa dang koy ba dang koy bind juroom ñaar yoon nga koy bind waye so defé wal khaytu alayka mahabbabi da ngay ibbi mimu mahabbabi ibbi mimu minni gi wa non nga koy tegalé bo muy juroom ñaar yoon légui da ngay ibbi mim yépp nak mimu mahabba yépp dang koy ibbé ak minni yépp minni yep manam da ngay am juroom ñaari minni dal ci gatal ak juroom ñaari mahabba yo xamanteni manam dang koy ibbi wal khaytu yi ak tamit juroom ñaar wal khaytu juroom ñaare alayka juroom ñaari mahabba juroom ñaari minni manam dal wal khaytu alayka mahabba tam minni nga tejji ñaa mim bi memo mahabba bi ak memo minni bi ñu wacc so dal wal khaytu alayka mahabbatan minni nga ibbi waat memo mahabba bi ibbi waat memo minni bi wa non nga koy jappalanto ba juroom ñaari wal khaytu alayka mahabbatan minni tegalo fek na ibbi nga mim yep legi dagay manam kuy sakku fi nak dafa am solo so ki nga xamne moy sakku su fekke na ndaw si moy sakku borom kërëm manam lolé fatu won na ci ñew ndax nu mu amé ndax amna ño xamanteni manam borom kër gi moy dekoné di ñal na ma yalla ba ngeen jéggal ma bu ngeen jéggal ma manam borom kër gi soxna ci day nekk ko jambaara lool waye borom kër gi moy nekk ko xamanteni dal la yalla xam doyna waaw mom su boba su fekke ku jigen ki mom mo koy sakku ci nit su boba manam turam moy dugg moy dugg ci mahabba bi manam dedet astaghfirullah moy dugg ci minni bi minni moy man manam minni ndak ci kay sakku bi kuy sakku chaque jour turam moy dugg ci minni bi ki nga xamne mom mo bëgg mom lañ bëgg manam mu topé ki nga xamne mom lañ bëgg mu topé manam su fekke exemple ku jigen ki mo bëgg ku goor ki bëgg ko légui manam turu ku goor ki ci mahabba bi lay nekk wa ci mahabba bi manam mahabba juroom ñaari mahabba yépp turu ku goor ki mo ci nekk légui nak fi dafa am sew sew su fekke ne manam xam nga turu wajuru ki nga xamne manam mom ngay sapp turu wajuroom bu jigen dang koy bolé walé comme ça nga né ma joxé Mohamed Touré rek exemple damay joxe ni rek tourner Mohamed Touré comme ça yam tuddu Ami Faye comme nang mahabbatan bi ngay def comme ça Mohamed Touré ibnu Ami Faye ci sof legui minni bi ki nga xamne manam moy sakku manam ku jigen ki nga xamne moy sakku pour Mohamed Touré bëgg ko mom turam moy nek ci minni bi defena leer na su fekke na goor nak moy sakku comme ku goor mom moy sakku manam pour ami fay bëgg ko kon turu ami fay moy nek ci mahabba bi ak turu wajurum bi jigen legi minni bi turu ku goor ki nek fi kon digge nga sew bi fum nekke motax mo len koy leral bu baax ndax nit parfois da ngay gis ko xamanteni day def manam benn nopp teug ko ci mahabbatan wal khaytale ka mahabbatan minni def ko mom mi nga xamne mom mo bëggon waji bëgg ko au lieu ko mom moy manam moy mujju top waji te bobu xam lu mu doon sew sew do am fi legi nak yalla dogale nga def ko nonu ba pare legi da ngay ñewat ci suuf nga tejje ko salatu do man gula gëna jublu tamit salatu gula gëna jublu après nga def fa yakoon so ko da ngay lem lolu ma am keyit bobu dang koy lem bam sew dog len ma bu baakha bax nak dang koy lem bam sew keyit bi leg nga wut manam doomu soble ngay wut soko wuté legi dang koy xaar soko xaré leg nga melni lu genn tuuti ci digg bi ma melni lu ko defal turu ci digg bi
waa xam na soo ci defee teer bi dina ci mën a nekk, xam na di soo tegaatee, soo tegaatee beneen xaal bi dina ci mën a tëju ba yegg. Léegi nga daal di ko ci dugal teer bi, léegi daal di kebelewaat soble bi. Soo ko kebelee léegi nga daal di wut lu mel ni genre col, nga kole ko nii, kole maanaam mu wër, kolewaat beneen kii bi, maanaam mu mel ni daal ab croix daal, ab plus, comme ça nit ñi plus ni muy mel. Comme ça soo wëralee benn côté bi, wëralewaat beneen kii bi. Léegi xam dana kii. Léegi nga dem ba foo xamante ni day tooy chaque jour, foo xamante ni day tooy chaque jour, nga gas foofu ba mu xóot incha allah rabbi nga def ko fa. Su weeg ñett fan, diirub ñett fan da ngay wér wal xaytu alayka mahabbatan minni. Limu maanaam ka ngay sàkk, maanaam su fekkee ku góor ki maanaam mooy sàkk ku jigéen ki, maanaam pour ku jigéen ki bëgg ko. Léegi ku góor ki day jël limu ku jigéen ki, yaa ngi dégg. Comme ça mu ne comme exemple ami moomu ami fay maanaam lu lay bëgg. Léegi day jël turu ami fay. Léegi su jëlee turu ami fay, xam nga fay mi ngi nekk 80 ak 10, muy nekk 90. Ami nekk ñaata? 41 plus 90 110 120 131 defe naa lay doon. Léegi exemple nga jël tamit turu yaayam boole ko. Comme ça soo jëloon turu yaayam ak turu ami fay ak bintu defe naa 452 la, nga jël lépp nga boole leen. Soo leen boole limbam la jox. Léegi nag loolu ngay wér ci ñett fan. Wal xaytu alayka mahabbatan minni, wal xaytu alayka mahabbatan minni, wal xaytu alayka mahabbatan minni. Su matee nga ñaan sa soxla tufli raay sa xar kanam. Soo xeyaatee def ko ba muy ñett fan incha allah rabbi. Képp ku def li incha allah di ci gis lu wér péng. Tan ñi ngi ñaan tamit comme ci commencement bi nañ ko waxee woon rek, ñi ngi ñaan képp koo xamante ni da nga koy def ci ay caaxaan, ñi ngi ñaan suñ borom yàlla boo ci gis barke nay leer. Ndaxte lii afaan ñu koy génne maanaam diis nañu daal, maanaam daal xool nañ. Waaye tamit parfois nit day da lay woo di ci maanaam di la ci laaj yoo xamante ni kii. Te mag ñi soo xoolaanee lu tax ñu daa def lii mooy nu ma la ko expliquer noonu. Comme tey nga am soxna dem ba ci digg ba mu commencé andi kii, taxaw na day dem ak yooyu, ñu daa bañ gàcce wala dara, wala diggante bi yem foofu ñu defoon ko. Loolu moo tax ñoom mag ñi ñu dëkka daa def. Wala tamit nga am borom kër gi moomit nga nekk jigéen gu jàmbaare, muy dem ba ci yàgg andi yeneen tànk yoo xamante ni xamoo da yàlla xam doy na. Waaw, looloo tax ñu ko daa def. Waaw, ñu ngi nag tuub tey jégalu bu baax bu baax a baax a baax ci guddal gi. Ndax soo xoolee maa bëgg maanaam jàngale mi leer rek moo tax ñu ngi ciy tuub bu baax di leen.